xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Justice, le directeur de cabinet du président de la République daan na déposer ab plainte contre Thierno Lo. Mary Teuw Niane daan na jël dogalub déposer ab plainte contre l'ancien ministre Thierno Lo ginnaaw ay propos yoo xam ne nag daal daf ko yëkkati jëmale ko ci kawam rawatina ci candidature Macky Sall. mun nag daal maa ngi leen di xamal ni sama avocat ci boppam nag daal maître Khadim Kébé daan nay déposé ci sama tur ab plainte contre monsieur Thierno Lo pour les propos diffamatoires yi nga xam ne daan na ko yëkkati jëmale ko ci sama kaw loolu yi ci la dama daal di annoncé nag moom le directeur de cabinet du président de la République. Thierno Lo daan nay déclaré que nag daal Mary Teuw Niane directeur du cabinet du président de la République ak yeneen autorité publique actuelle daan nañu woo Macky Sall pour nag daal di koy soutenir pour sa candidature au poste de secrétaire général de l'organisation des Nations Unies. mu ni nag daal man maa ko wax te man maa ko assumé man maa xam ne l'ambassadeur bu Sénégal aux États-Unis si le directeur de cabinet et le ministre des Affaires étrangères osant appeler Macky Sall ce qu'ils ont l'autorisation de Diomaye a-t-il déclaré neen nag daal bu dee ñooñu am nañ fitu woo Macky Sall di ko féliciter c'est parce que déggoo nañ ak Diomaye. Selon certaines sources, un offre de 140 millions francs CFA daan nañ koy proposé par le promoteur Mansour Ba pour concrétiser le très attendu combat entre Siteu ak Franc maanaam téeméeri million ak ñeent fukk la Mansour Ba proposé Siteu ngir mu bëri ak Franc mu nekk ak proposition boo xam ne daal Siteu ci boobu daf koo décliné daal loolu yi nag daal ñu bari daal mu daal leen di jaaxal loolu nag daal Siteu daan na craché ci li nga xam ne mooy 140 millions yi nga xam dañ ko proposé moom mi ñuy laaj lan lay wër wala lan la ragal ci Franc si s'interroger Iba Kane ci boppam nag daal daan na remettre en cause les motivations du lutteur sortie boobee daan na relancer ay spéculations autour de ces duels potentiel toujours en attente des confirmations officielles jamono boo xamee ne amateurs yi ci boppam nag daal ñi ngi xaar ñu daal taxawal booba lépp combat mu bokk ci combat yi nga xam ne ñu ngi koy gën a xaar ci saison bi waaye nag daal kenn ki ci boppam daa bañ a bëre. Vol à l'hôtel les Manguiers de Guerrero le procureur Simon le polygame surpris en train de maanaam ci loolu yi kon les Manguiers de Guerrero loolu yi day mbir mu doy waar moo fa daal di xewoon ginnaaw bi nga xam ne dañ leen privé ci wàllum ndox en pleine affluence en inspectant les installations de forage pour identifier la panne. L'électricien de l'établissement a surpris M.L. Diop en flagrant délit une prise à la main en train de sectionner des câbles électriques maanaam M.L. Diop ci woon na fekk muy dagg ay câbles électriques. Âgé de 49 ans, marié à 2 femmes et père de 4 enfants, le prévenu a comparé jeudi dernier ci kanam tribunal d'instance de Mbour à la barre moom mi contesté wul les faits daan nay indi ab témoignage boo xam ne daal moo glacé l'assistance acculée par la précarité loolu yi nag daal muy espérer nag daal jàpp ni mënoon na koo jaayaat loolu toll ci 3000 francs CFA le kilo pour simplement acheter à manger à sa famille maanaam kon jëndal njabootam ci boppam luñ lekk loolu yi l'observateur daal di xamle moom mi assisté projet bi. D'après la même source, la partie civile ne déplore pas et réclame 2 millions de francs CFA de dommages et intérêts pour le préjudice subi par l'hôtel. Le procureur ci boppam nag daal bien que sensible à la situation sociale des pères de famille a martelé que la fin n'excuse pas tout avant de recourir une peine de 6 mois de prison ferme. M.L. Diop à la tête basse a imploré la clémence du tribunal en permettant de ne jamais récidiver. L'affaire a été mise en délibéré et le verdict est attendu pour le 21 mai prochain, conclut le quotidien du groupe Futurs Médias. ci loolu yi ci la ñuy demee ci beneen mbir bu doy waar lool ab xale boo xam ni dañ doon àgg ci kawam ab ndongo daara la bu am 12 ans ay dawalkatu charrette benn dawalkatu charrette ak xaritam ñu doon def lu mel doon àgg ci kawam ba toog sax mënatu ko. jàmm gën ab adolescent la boo xam ni amagul 13 ans victime la ci ay weer yu bare bare yoo xam ni dañ doon àgg ci kawam ci benn kër goo xam ni kër la gu ñu abandonné. L'observateur mi joxe information bi mi ngi xam le mbir mi naka la demee ginnaaw bi nga xamee ni xale bi tàntaam daan ne constaté que nag daal moom jeune garçon bii mënatul toog normal loolu yi nag daal ak ay génn yoo xam da koy génn guddi lu baree bari te daawu ko def ci la ko laajee forcé ko ba xale bi xamal ko ni ko nag daal dañuy abuser ci kawam sexuellement te ay góor ñoom ñoo koy def dawalkatu saret bi ci la bokk. dawalkatu saret bi nag daal ginnaaw bi nga xamee ne daal dañ koy jàpp moom mii day ñu ngi ko jàppee ci kër sax
ki nga xam ni mooy kër xale bi mu def loolu yi ndax dafa ànd ak ay waajuram ñëw ngir jéggalu ginnaaw bi nga xam ne déposé nañu ab plainte contre moom waaye bi ñu ko jàppee lim xam le mooy am na yeneen ñaari nit ñu ci àndaloon ñoo xam ne jàpp nañ leen kenn ki nangu na ni def na keneen ki moom nee na moo lànk deful dara. Liberté 6 dafa sàcc ab employeur am ay matériels yu toll ci 1.200.000 de baraat waaye ba ay baraat le tout à 75.000 francs CFA maanaam 1.200.000 la matériel bi jar bi mu sàcc mu jaayee ko 75.000 francs CFA. enquête bi nag daan nañ koy def ñi ko doon def di commissariat d'arrondissement de Grand Yoff ñu daat teg loxo ab ouvrier indélicat ID 30 ans est accusé d'avoir dépouillé son employeur pour revendre le butin à un prix dérisoire. Les faits, un vol ciblé sur un chantier. Tout commence entre le vendredi 10 et le samedi 11 avril 2026 ci ab chantier bu ñu doon tabax ab chantier en construction situé à Liberté 6 extraction ab stock important de matériel de plombier 69 pièces au total moo daal disparaître. Le préjudice est lourd pour le propriétaire, le sieur BSS Sow, qui évalue les pertes à 1.209.000 francs CFA. Le 15 avril, Darnay dépose une plainte contre X, orienté rapidement les enquêteurs vers son équipe technique. Soupçon yi nag daal nañ ko cristalliser sur le chef de l'équipe couvrage ID né en 1995 dëkk ca Pikine. Pour confondre le suspect, la police obtient une réquisition afin d'analyser ses données mobiles et ses transactions financières. Expertise bi nag daan nay révéler 2 éléments accablants ab communication intense le jour du vol avec un tiers ak transfert d'argent Wave bu toll ci 75.000 francs CFA le lendemain le 11 mai. ay aveu ginnaaw bi nga xam ne nag daan nañ koy jàpp bu ñu ko convoqué ci commissariat ba le coffreur de 30 ans daan nay jéem a weddi lu ñu mel ginnaaw ba nag daal moom mi mu daal di doog a nangu ni nag daal moom moo jël matériel yooyu ngir jaay jox ab complice MS un ferrailleur officiant près du point Sénégal Japon matériel bi yëpp nag ñu ngi ko jaayee 75.000 francs CFA. ci loolu dañuy jàll ci beneen xibaar injure contre les charlatans. DSC daan nay arrêté tiktoker bi ñu wax alias Séeréer daal di nangu kontam. La division spéciale de cybersécurité DSC daan nay procédé démb ci alxames bi l'arrestation wala bëgg démb ci alxames bi de célèbre tiktoker bii di alias Séeréer daal di jël compte tiktokam boobee remplacé photo profil ba par le logo de cette unité d'élite de la police judiciaire. Désormais plus personne ne peut accéder au contenu précédemment publié sur la plateforme. bu ñu sukkandikoo ci ay sources yu SeneNews nag la mise en cause ci boppam nag daal amoon na ay plainte yu bëree bëri yoo xam ne ay ñaankat ak yooyu ñoo ko tegoon ci ndoddam ginnaaw bi nga xamee ni moom mii day di alias doon na taf ay maara maanaam sëriñ si di nag wax ci ñenn ñi doon wax nag daal ay ñaawteef la ñuy def ak yu ni mel ak di arnaquer nit ñi loolu yi bokk na kon ci yi nga xam ne doon na ko fësal moom alias waaye yoon daan na koy teg loxo. ab image bu ñu présenté comme un bandeau d'actualité de France 24 circule depuis plusieurs heures sur les réseaux sociaux au Sénégal. Visuel bi nag daal di xam ne ni sénégalais yi dañoo inquiété wu sur la santé mentale du président Faye ginnaaw ab vérification bu Soleil ceeg nag daal daan nay affirmé ni ab contenu faux manifestement fabriqué plusieurs indices yuy wane nag daal loolu yi moom dañ koo def ngir ndax nit ñi. La formulation s'inquiéter circonçut une faute de français évident, l'expression correcte étant s'inquiéter de ou s'inquiéter pour. Il y a aussi une autre erreur assez visible, la S minuscule de Sénégal. Un média international de référence n'aurait pas laissé passer une telle erreur dans un bandeau à l'écran. loolu leen daal di xamle ginnaaw ba image bi ñu présenté nag daal wane na ay incohérence graphique éditoriale mélangé de langues dans les bandeaux français troniques et mis en place qui ne correspond pas aux standards d'habituel de France 24. amul benn trace kon bu information boobee boo xam ni wane nañ ni France 24 moom moo publier ay manipulation la kàcc la du dëgg di wane ne président bi boobu dafa am ay jafe-jafe ci wàllum xelam sénégalais yi dañ cee tiit loolu yi day ay caaxaan la ay manipulation la abonné leen activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.